بعد شهرين في ذا العام ثم تخمست العشرين يوما دون متهم محمدنا المختار في الخدم. الفصل الثامن في ذكر تزويجه صلى الله عليه وسلم أمنا خديجة رضي الله عنها وبناء قريش الكعبة. بنت جرم ñetteel bi ci téere bu ñuy wax xilaas dana la wax yonent bi kañ la takk Khadija, dana la wax itam kaaba gi nga xam ne waa Quraysh dañ ko doon tabaxaat sallallahu alayhi wa sallam. wa ba'da shahrayni fi dhal aami thummata khamsatin wa 'ishrina yawman duna muttahami. xam nga wa ba'da shahrayni gannaaw ñaari weer fi dhal aami ci at mii mooy man at wa aama 25 at mii nga xam ne ci la yonent bi xamante Khadija ba ñoom ñaar ñu ànd ci liggéey muy commerce. ci at moomu nga xam ne yonent bi ñaar fukki at ak juróom la am, shahrayni ak ñaari weer fii dal aami ci at mile summata xamsatin. xam nga summa rekk la, taaji zaayida la, Maodo da ko fee indi lil wazn. xamsatin topp juróom wa 20 ak ñaar fukk yawman ci ay bis doona muttahami ci lu dul tuuma. kon li la Maodo bëgg a wax mooy yonent bi bi muy takk Khadija ñaar fukki at la am ak juróom ak ñaari weer ak ñaar fukki fan ak juróom. ci âge boobu ci la takk Khadija. mu ne la Khadijatun Khadija dammaha tàpp na ko wala takk na ko moom yonent bi bil jazli ci dijji ba noppi di limu dijji. maanaam booba soxna Khadija nekkatul xale, ndax li mu dijji soo ko compter ñeent fukki at la lay jox. laam ñaata la 30, razayin 17, jim du 3, ñeent fukki at nag ku ko am dëgër nga. Maodo ne la booba soxna si dëgër na, dijji na. xaaisatan muy aji laq bil jazli ci li mu dijji moom soxna si, muy ñeent fukki at boobu moom la am. Cheikh El Hadji Malick nag ne la xayaataha diiw dundu Khadija almuxtaaru ku ñu tànn ka muy sayiduna Muhammad lam yakku mi dencut gayraha keneen ku dul Khadija. mooy wutulu ko wujju, ndax nag li ko Khadija defal ci teraanga moo tax wala lu tax allahu aalam. wante daal Khadija moom li fi mi ngi dund musta am wujju, wujjam daal ci biir suuf la ko fekk. sayidatuna Aïcha musta wujjee Khadija, fekk na booba Khadija ci suuf, waaye bu yonent bi masaana tudd Khadija musiba am. màggat mu la yàlla wotteel ab jànq loo ciy tudd. yonent bi bokk na ci fonk gu mu fonkoon Khadija, da daan rey ab gàtt toj ko def koy saam, ku nekkoon xaritu Khadija mu yot la ci saam. Khadija ku sori woon la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. li leen jotale ba mu takk ko nag werante am na ci histoire. am na ñu ne yonent bi mu demee tukki ba ñëw bénéfice bi wax nañu ne Maysara mi Khadija boole woon ak yonent bi mu ñëwee ci Khadija moo ko nett li mbir mi ni mu demee. mu ne ko waaw demal nga waxal ma ko su fekkee bëgg na soxna soo xam ne mooy def lépp. mu ñëw wax ko yonent bi ne ko noonu fu ma koy jëlee. Khadija ne ko man. wax nañ ne foofu la affaire bi départ. yonent bi daal di yónni baayam yu ndaw ya muy Abu Talib ak Hamza ñu dem def takk ba. dégg nga inna saxiixa alladi aljumhuru fiihi maan inkaaxuha fiihi min duni ma wadami. inna saxiixa wér na ci nga la nga xam ne moo wér alladi la nga xam ne aljumhuru mbooloom boroomi xam-xam ya fiihi ca loola la ñu dëppoo maan ñoom ñëpp. Cheikh El Hadji Malick nee na inkaaxuha ak takkam Khadija fii yëhii ci limu yëhii la. yaa du fukk nga boole koog yaa muy ñaata nga teg ci xaa kabir di 5
mu ne kon boobu yonent bi ñaar fukki at ak juróom laab ñun duuni maa wadami ci lu dul ndollant kon ñu wax ci fan ak juróom am nañu ko wax ñu ne ku ko maye Maodo ne innal muzawwija qaalu la ammu qiila axu ha qiila waaliduha sakraanu min isabi lu ngeen teg innal muzawwija am na ñu ne ka maye Xadiija qaalu wax nañ ñoom ahlu siira nee nañ al ammu mooy bàyyi taxam ba te mooy Amr ibnu Asad qiila am na ñu ne déedéet bàyyam bu ndaw boobu mayewu ko ñu ne leen ku ko maye ñu ne axuha benn frère am benn mbokkam bu góor moo ko maye dégg nga de kooku mooy Amr ibnu Xuwaylid am ñu ne déedéet qiila am na ñu ne waaliduha papaam bi ko jur moo ko maye mooy Xuwaylid sakraana xaala kawnihi sakraan xam nga sakraan mooy ku màndi Xuwaylid mi jur Xadiija keroog bi ñuy ñëw di ñaan ci Xadiija dañ koo fekk mu màndi ci sàngara jàpp leen nag booba lislaam ñëwagul waxuma la sax di xaraamal sàngara dégg nga min isami ci luy waral bàkkaar muy sàngara biñ ko mayee nag bi mu demee ba màndi tamit giif mu laaj ne waaw Xadiija mi moom ku ko maye fekk ñoom bu daan mayee dañuy wut laaj ko lañ di ko xeeñoo yooyu ñu ko xeeñaloon nag pour ne bu mandité mi dañee mooy tax suñ ko ko waxee du ko mën a weddi bi mandité bi dañee ñu wax ko ne ko arab yi nag dañu nekkoon ñu fonk seen kàddu li ñu nekkoon nekk yéefal seen kàddu moom dee leen ci jële fen moom daawuñ ko nangoo def dee moo leen ko gën a loolu moo tax ñu def léegi nag li tax Maodo ne àlla salaasata ñii nee nañ Xadiija bàyyam bu ndaw a ko maye ñii ne bàyyam bi ko jur ñii ne magam wala rakam akal xaaji Maalik ne àlla salaasata mën naa am ñetti ñii muy bàyyam bu ndaw bi wala bàyyam bi ko jur wala mbokkam mu góor mi qad xadaru teewe nañ daaka al aqda boobale pas-pas xëj na dañoo teew ca maye ga Maodo ne li daalika ngir loolu al fi'lu jëf ja te mooy maye ga mansuubun lu ñu askane la li kullihim ci ñoom ñépp kenn ku nekk ñu ne yaa ko maye dégg nga hindun waaw laalla la hindun tazawajaha min qablihi wa ati qul qiila bil aksi jalla allahu dul karami na nga jàpp nag ne Xadiija laataa yonent bi di ko takk am na ñaari boroom kër hindun hind te mooy abu haala tazawajaha takk na Xadiija booba Xadiija jànq la min qablihi la njëkk yonent bi di ko takk bi mu ko takkee nag am caag moom doom ju ñuy wax hind ak haala xoolal hind moo takk Xadiija am ak moom ñaari doom kenn ki mu tudde ko hind kenn ki mu tudde ko haala dégg nga de wa atiqun atiq bun aiz moom it bi nga xamee ne kële tàqalikoo naag moom wala faatu na moom it takk na Xadiija ba mu takkee Xadiija am caag moom doom ju ñuy wax hind kon jàppal ne Xadiija am na ñaari doom yu bokk yu tudd hind waaw jëkkëram tudd hind kon ay hind séq nañ ko ak beneen doom bu tudd haala kon ci bokk da nga naan haala ak ñaari hind yii doomi ndey Fatima lañ ak Abdallah ak Ruqayya ak Ummu Kulsum ak Qaasim seen doomi ndey lañ ñoo bokk ndey te bokkuñ baay ñi la yonent bi leen jur ñii kii Abu Haala leen jur ñu ci def Atiq Cheikh Al Hadji Malick ne qiila am na ñu ne mbir mi tëddewul noonu bil aksi ca safaan ba mooy lan mooy Xadiija Atiqa ko njëkk a takk am ci doom ju ñu wax Hind bi mu fi jógee Hind soog koo takk am ca ñaari doom muy Hind ak Haala Maodo ne jàll màgg na allahu yàlla dul karami kay borom tedd nga su ngeen teg Maodo mi ngi lay wax takk ga muy Xadiija bi ko yonent bi takk ña ko teewe woon bokk na ca Hamza mu ne la wa sayyidu shuhadal aqda shahidahu
sawaaku laadaayi sawqal ajdalil xutami wa sayidu shuhada sangu ki nga xam ne ñépp ñu dee ci yoonu yàlla mooy seen sang muy Hamza baay bu ndaw la ci yonent bi Hamza moo ko Abdallah mi jur yonent bi ñoo bokk benn baay muy Abdul Muttalib al aqda maye ga shaahidahu aji fekke la ko moom Hamza nga ne Cheikh El Hadj Malick man xaw ma Hamza de mu ne la sawaaku laada mooy mangaa ko nu noonu yi buñ ma saane dem ci xare képp ku séen Hamza da ngay daw keneen ku ko séen da ngay daw mu gërbal leen sawqal ajjali jiital ak aji dëgër alxutami ka di aji dammante xam nga xutam buñ ko waxee ci xeex mooy xeexkat boo xam ne da nga koy gis ci ndeyjoor di ko gis ci càmmooy di ko gis ci kanam di ko gis ci gannaaw Hamza noonu la meloon dafa rëyoon nag macha allah dafa guddoon rëy li ñuy wax benteñi ba pare guy wala ron guy loo teg amal xatiibu أما الخطيب له فالعم كافله إن النبي لسعد الأهل والعمم أما الخطيب كنغا قمنا موم لن جخون باب كليفة نكو صودمي ياي نيان له نيل ينتبي شيخ الحاج مالك لنا فالعم موي باي بو ndaw موي أبو طالب ñu Maodo Abu Talib xamuñ ko mu ne kaafiluhu moo yar yonent bi Cheikh El Hadj Malick ne inna nabiyya wér na cëng ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la saadul ahli aji texe ji ñoñ la wala amami ak mbooloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku bokk ci mbooloom texe dégg nga ñu ne Maodo Xadija lan lañ ko cane mu ne werante am na ci kat sadaaquha kaana kaafan bakratan wa yuqaa lu gayru daa fa ixtilaafun xilfu nahjihim sadaaquha canam nga moom Xadija kaana nekkoon na kaafan di ñaar fukk bakratan ci ay gëléem te gëléem yu ndaw la kaaf gi rek ngay compté muy ñaar fukk wax nañ ne yonent bi ñaar fukki gëléem la ko cane ñaar fukki gëléem moom ay million la wa yuqaalu waxeef na gayru daa leneen lu dul lii am nañu ne fukk ak juróom-ñaar ci uqiya xam nga uqiya ci Mauritanie moom ngeen di wax ubriya baat bu ñu yàq la uqiya ñoom seen benn luñ daan peese la poids la comme ni ñuy waxee ci or nii ni ñuy wax gramme xam nga or am na 18 am na 21 et cetera am na or blanc am na or bu xonq dégg nga faxtilaafun Cheikh El Hadj Malick ne wuute xilfu nahjihi mi aji taqoolaak seen ngir ma xam nga ixtilaaf bonut waaye xilaaf moo bon moo tax Cheikh El Hadj Malick jëfandikoo baatu ixtilaaf mooy wuute ci ay xalaat nga gisee nii ma gisee nii te wuute ci xalaat it teg ci wut noonoo xilaaf nag moom ci xol lay jóge mooy wuuteeg ay xol yàlla nañ ci yàlla musal wolof nag moom daanaka moom ak wuuteem foofu lay jóge maanaam ca xol ba lay bëggee rek bu bëggee day ëpp su bañee day ëpp dégg nga lu ngeen teg ñu ne yonent bi lan la gànnalee Xadija Maodo ne danaa la ko wax wa bil jazuri rasulullahi awlamaha nafisatun fadasisun xayru muttahami wa awlama céetal na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan la céetal haa Xadija lum ko céetale bil jasoor yi ci gëléem gu duuf jàngeen ci fiq ne ku lekk yàpp gëléem gu duuf da ngaa war a jàppaat xadis indi na ko ñoom du fi ni njàpp xam nga ci seen ngir ñoom boo demee nag ci xadis ca la gaa yi werante nafisatun nafisa fa dasiisun xam nga dasiis ci wolof ñun moom la ñuy firee ndiig mooy ki ngay ànd di dem ci sa soxna baat bi ci arab nag mooy koo xam ne dafa am loo bëgg a def lu demee nii jigéen te nga bëgg koo takk te xamuloo ci moom lu bari nga wut benn waay ne ko seetal ma ko waaw bu ko defee mu dem seetal la soxna si bu dikkee ne la ah wax dëgg yàlla man nee nañ ma nangam lañ sa xam lu baax rek lañ xam ci moom mu ne la Nafisa moomu layru muttahami kenn tuumaalu ko moo tax Nafisa ku doon dox la ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Xadija ba diggante bi am moom it ci la bokk
digal na moom Xadija ima aha jabéeram ya mooy jaam yu jigéen lu mu leen digal bi raq su ci fecc booba nag lislaam ñëwagut bañ naan li dagan naat daganut ñu ne lu tax mu ne min tarabin ngir kontaan Xadija dafa kontaan ba jël ay jabéeram ne leen fecc leen Cheikh El Hadji Malick ne fa yaa laha woonaa kémtaan ñeel ko fa maa laha ñeelu ko moom Xadija fii daaka ci digal gi mu leen digal ñu tëgg fecc min isami ci benn bàkkaar yaa laha woonaa kémtaan ñeel ko booba nag lislaam ñëwagut bañ naan fecc dagan naag daganut tëgg dagan naag daganut dégg nga mi ngi lay wax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne woote na kan moo ko njëkk a gëm ci jigéen ñi nee na la Xadija la qabla nisa sabaqat awlaaduhu xaraju minha siwa albadri ibrahima dil wadami ngeen def de waaw noonu la lu tax ngeen def fii lu tax mu nekk fii waaw fii ba tey badal la ci basal muy Ibrahim mbaal nga kat ngeen professeur bokk ci tam sadaqa dëggal na mooy gëm na rek moom Xadija qabla nisa la njëkk jigéen ñi Hamza ga daf koo dindi ndax lil wasn moo tax mu ne qabla nisa Cheikh El Hadji Malick ne la awlaaduhu doomu yonent bi yépp xaraju génne nañ juddoo nañ minha ci Xadija si wal badri lu dul weer wa nga ne ko xaw ma ko de mu ne la mooy Ibrahima wax nañ ne baat bu du arab ajam la dañ ko def taarib Ibrahima moom it xaw ma ko mu ne la dil wadami kay borom ndollent moo tax yonent bi noonu su dundoon waa Copte xam nga Copte benn tribu la ca Égypte Boutros Ghali bi fi nekkoon ancien secrétaire général bu Nations Unies ci ñoom la bokkoon ngi dem nga ne ko waaw yow yaane yaa Cheikh El Hadji Malick mu ne nga ne ko yow yaane yonent bi doomam yépp Xadija leen jur ba mu des Ibrahim kon Ibrahima ku ko jur mu ne la wal ummu maariyatun law aasha faaza bihi alqibtu fawzan aziman gayra munsarimi wal ummu yaayam moom Ibrahim maariyatun jigéen ju ñuy wax Maariya la Maariya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko koy yót ci Madina booba gàddaay gi am na juróom-ñetti at juróom-ñetteelu at ci gàddaay gi lañ ko ko indil mu am fu mu ko bàyyi ca banlieue mu ca dëkki koo yowar Madina dégg nga de Maariya moomu bi muy faatu booba gàddaay gi fukki at ak juróom-benn la am ci jamono Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu Omar ibn al-Khattab moo ko jullee Cheikh El Hadji Malick ne la waasa su dundoon moom Ibrahim faaza dana texe bii ngir moom alqibtu giir gu ñu wax qibt fawzan ak tuuf aziman gu màgg gayra munsarimi boo xam ne du mu aji toog ba àdduna tukki Cheikh El Hadji Malick mi ngi lay wax beneen xew-xew mooy tabax gi nga xam ne moom lañ tabaxaat kaaba gi ci gàttal xam nga ci li nga xam ne wër na alquran yaxal ko mooy Ibrahima ak Ismaïl ñoo ko tabax wante wax nañ ne malaayika yi ñoo ko njëkkoon a tabax ndax Ibrahima bi ko yàlla di wax def na ko tegal ca fondement ba moo tax fële mu di ko waxee waaw qawaida wa Ismaïl rabbana taqabbal minna ñu ne ñoom ca kaw fondement ba ñu fekkoon ca la ñu teg dégg nga Ibrahima tabax boobu nga xam ne moom la ñuy wax muy tabaxu kaaba gi nag yonent bi bi mu amee fanweeri at ak juróom xam nga dafa fekk kaaba gi mel ni yool dikk fa dugg ci ba nga xam ne boo ñëwee da ngay fekk miir yi téen di bëgg a daanu nga xam ne dafa dem ba xaw a tegaloo léegi nag bi ko waa Quraysh gisee ne lii buñ ko defaraatut dana yàqu yàlla def géej gi gëq benn gaal boo xam ne bant la gaal ga dammatoo gis nga Walid ibnul Mughira mu kàccoor moomu ngay gis kat moo jiite woon ne jëndoon gaal ga pour ñu jël ko xadde ko kaaba te xool ko moo tax ku ci bokkul rek bokku ci waaw ku ci bokkul bokku ci ñu daal di koy jël nag
biñ ko jëlee nag daal di tabaxaat kaaba gi am na benn maçon boo xam ne baaxuum benn menuisier la woon moom biñ demee ba war koo xadd bant yooyu moo ko jëloon di ko xadd xew-xew boobu la Cheikh El Hadj Malick bëgg a wax عام 30 بعد الخمس قد حضر البناء حتى بنت كفاه بالعالم عام 30 أتى فنوير بعد الخمس ci gannaaw juróom muy fanweeri at ak juróom ci dundu yonent bi قد حضر la teewee moom yonent bi albinaa tabaxaat ga kaaba ga حتى بنت ba mu tabax moom yonent bi kafaahu ñaari tenqam ya bil alami ci xajarul aswad xam nga waa Quraysh booba dañuy tabax di tabax ba mu yegg si des xajarul aswad te ay famille ñoo doon tabax kaaba gi kenn nag nanguwu ko bàyyee sa morom pour nga yëkkati ko teg ñu ne nañ taxaw fu ñu seene amin yonent bi booba ku ñu wóolu ki lañ koy tudd gannaaw biñ ko yónnee nag lañ naan ko kaddaab ak saaxir beeg lu ne laata ñu di ko yónni moom ku am alal moom nga koy dénk ku am secret moom nga koy déy ba ñu tudde ko ku ñu wóolu ko ñu seen yonent bi muy ñëw ñu woo ko mu ñëw ñu ne ko àtte ñu dañ doon tabax kaaba gi waaye doj wii tedd nga la duñ ko bàyyee kenn mu di ko teg te kenn mu nga ko bàyyee sa morom yonent bi dindi kaalaam teg yëkkati doj wa teg ca kaala ga ne ana ngeen ñu ne mu ne na ñëpp jàpp ci kaala ga ku ne jàpp ñu yëkkati ba mu tolloo kaaba xajarul aswad yonent bi yëkkati ko teg ko fa mu nekkoon mag-magal ko ne xanaa d'accord ngeen ñu ne waaw dégg nga de Cheikh El Hadj Malick nag ne la tabax googa laa lay wax kafaahu bil alamin Maodo nag di la wax ne bokk na ca maçon ba ak ña doon defaraat bant ya ku ñu wax baaquum wasmu alladi qad bana al bayt al azima lahum baaquumu bil miimi aw bil laami fabtahi wasmu alladi turu ka nga xam ne qad banaa tabax na al bayta néeg ba al azima ba di aji màgg baaquumu ku ñuy wax baaquum la te miim nga aw billaami muy baaquul Cheikh El Hadj Malick ne faftahimi déggal loolu wa xakkamathu qurayshun id hum ixtalafu fi rafci fi yowmihi yaqdi qada al alami wa xakkamathu atteloo na yonent bi qurayshun ngir quraysh id ca jamono ya nga xamee ne hum ñoom waa quraysh ixtalafu wuute nañ fi rafci ca yëkkati xajarul aswad fi yowmihi ca bésam ba muy altine yaqdi muy atte nag qadal alami atte aji xam tandutu wutoon yonent bi ko xamoon lam doon atte la buntu boobu jeex na de مالنا وحكمته قريش إذ هم اختلفوا في الرفع في يومه يقضي قضى العالم وصل يا إلهي وزيا أبدا على محمدا المختار في الخدمة وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أنا محمدا المختار في الخدم